أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر ñu ñëw ci darsub tay bi ci duratu taaj wa ujalatul muhtaaj tey nag ñu ngi war a tàmbalee ci wazifa nag bokk ci ponki tariqa tijaan bi bokk ci awraadu laazim yi awraadu laazima yi nga xam ne dafay war tijaan mu def ko parce que ponki tariqa bi ñett la mooy wérde laazim bi comme niñ ko jàngee woon fan yi passé ak wazifa ak xadara ñett yooyu ci lay tijaan di nekkee tijaan bàyyi ci benn ci lay tijaan di daggee rawatina bàyyi yëpp nag sàgganee si benn dafay dagg nit ki wazifa nag tey nag comme que dañoo war a jàng ci wazifa te àjjuma la te àjjuma dafa xaw a xat kon dañuy lay taayal wazifa rek lu ñuy def tey mooy lay taayal wazifa leeral ci dara bala ñoo commencé dugg ci wazifa mooy dañuy taarif wazifa xamle lan mooy wazifa ñaareel bi mooy ñu wax xàtteem ci tarixa bi lan la ñetteel bi mooy teewee ca mbooloo ma ban xàtte la yor moom it ñeenteel bi mooy ñu wax ci ay njariñu teew juróomeel bi mooy ñu jox leen ngànt yi pour ñëpp xam luy ngànt ci wazifa nag buñ ko naree xamle la ma wax rek la mooy ñaareelu ponk ci ponk yi nga xam ne mooy ponki tarixa bi wazifa nag wax naa ne gannaaw boo xamee ne Cheikh na Tidiane jox nañ ko wérdo yu ba mat ci atam 1200 teg nañ ci fukki at ak benn ñu door ko jox wazifa ñu commencé ko muy 1211 kon si lañ ko jox wazifa nag amul benn tijaan boo xam ne sañ naa xëy 24 heures te defu ko parce que wérdo lazim la ci moom Baay wax na ci jawaahiru rasail mu ne wal wazifatu min baabin ahra li annaha lazimatun laysa tatawuan wazifa duur tatawu duur kum neex def kum neex nga ba wazifa lazim la képp ku jël tarixa bi daf laa war xat an bët bu set da nga koy def kon loolu mooy wazifa xàtteem mooy wujub la mooy lu ñu wax léegi rek dafa war loolu mooy xàtteem ci tarixa bi kon képp koo xam ne bàyyi na ko borom xam-xam yi nee nañ ku ko bàyyi dagg nga ci tarixa bi kon wa tarkuha nihaiyan insilaaxun muhaqqaqun min at-tariqati bàyyi wazifa ko insilaax la maanaam ku ko def summeeku na ci tariqa bi comme nu jaan di summeekoo ci mbubam waaw dañ na si ba set beneen bi mooy teewee ko ca mbooloo ma ban xàtte la yor teewee ko ca mbooloo ma chartu sixa la farata la ci bépp tijaan pour mu dem teew loolu nag moo xam tijaan bi daal bu amee mbokk tijaanam rek ñoom donte ñoom ñaar ñooy tijaan sa dëkk ba bët bu set war nañoo jéem a seet heure boo xam ne danañ ko dajee ñu wazifa rawatina nag foo xam ne ay tijaani kese fa nekk wala ñoo fa ëpp nga toog bañ a dem kenn werenteetut sa dagg parce que wazifa dafa bokk ci may yi gën a rëy yi nga xam ne may yu gën a màgg yi nga xam ne yàlla may na ko ñun tarixa moo tax Cheikh na Tijaan radiyallahu anhu bis mu wax ne law taalamuuna maa fi lwazifati min fadaila la ataytumuha walaw habwan beneen riwaaya mu ne ñu ne law taalamuuna maa fi lwazifati min alfadli la ataytumuha habwan bu ngeen xamoon wazifa lu ci nekk ci ngëneel konoon da ngeen dem di wazifa ji donte da ngeen raam dem lu mu bëgg a wax mooy konoon da nga gis ni koo xam ne xawoon naa xam gànt sax wala dem gi métti na si moom sax waaye dana force di dem waaye nag maal asaf nit ñi dañoo xamul la ca nekk te xam lu ci nekk itam kenn defu ko te luñ ci xam rek lu ci nit ñi xam rek jaroon na dem jëkkalante ci waxuma laa li nga xam ne kenn xamu ko ci kon wazifa teewee ko ca mbooloo ma charte sixa la Baay radiallahu anhu waxaat na ci même lettre boobu mu ne wa chartuha al jamaatu fa man faalaha waxdahu ka an lam yafaalha mu ne chartaay wazifa mooy dem ca mbooloo ma ku ko def yow kenn da ngaa mel ni ku deful rek yow ak ki wazifa wut yéen a xem képp ku toog def ko moom kenn moom ak ki defut ñoom ñaar xem waaw am na feneen ci jawaahir rasaa'il it Baay wax na ne man tarakaha aw tarakaha maa al jamaati faqad inqataa an tariqati wal iyaadu billahi mu ne ku bàyyi wazifa complètement wasifa wut kooku dagg na waaye aw taraka ma al jamaati wala mu ngi wasifa waaye dafa dematut sa mbooloo ma moom daal day toog këram moom kenn di wasifa
mu ne ku mu ci ñaar yooyu noonu ñaar ñooñu ñëpp dagg nañ man taraka aw taraka ma al jamaati faqad inqata an tariqati. léegi nag loolu bu fekkee waxi Seydina Cheikh Ahmed Tidiane la liy wéral wax jooju mooy Cheikh Tidiane yi dafa bind benn leetar bu jëmee ci kenn ci muqaddama mi ci jamonoom. sa biir leetar ba gannaaw bu mu waxee wax ju gudd mu naan ko fa dakkirhum wa idhum wa haddihim ala aljamci fi zawiyati li qiraati alwadifati fa dakkirhum wa idhum wa haddihim ala aljamci fi zawiyati li qiraati alwadifa nag leen fàttali nag leen waar nag leen ñaax si ñuy dajee di wasifa sa mbooloo ma. waaye leetar boobu dem tuuti rek mu ne wa man taxallafa an hada fa laysa minna wa lasna minhu. kuy xuute dem sa mbooloo ma nag te amoo benn gànt mu ne fa laysa minna kooku bokkut ci ñun wala lasna minhu te ñun bokkuñ ci moom wa yuxaafu alayhi min suuil xaatima te ñu ngi ragal sax mu am mujj gu ñaaw. sufiyanke yi nag wala kilifa yi machaayix yi ñaare bu ñu waxee suul xaatima mooy nga dee ci lu dul islam wal iyaadu billah. demaat ci bii leetar boobu mu waxaa ne wa in taxallafa an wirdina wa an tariqatina wa an wadifatina fa nahnu baraun minhu wa huwa bariun minna. taalibib tijaan bi bu fekkee ne dafay sàgganee wirdo wi wala muy ñàkk dem wasifa sa mbooloo ma fa nahnu baraun minhu ñun Cheikh Tidiane dañ nañ ci moom wa huwa ta moom bariun minna moom taalibe bi dañ na ci ñun bokkutuñ dara. yaa ngi dégg beneen bi mooy Cheikh na Tidiane yi benn taalibeem bu ko jege woon sax koo xam ne Cheikh Tidiane gërëm na ko tagg na ko muy Seydi Mahmoud Tunisi. Seydi Mahmoud dafa bindil leetar Seydina Cheikh doon ko laaj bokk na sa yam ko doon laaj mbiri wasifa yi waaye Cheikh Tidiane ba mu koy tontu daf na ko fasma jawaaba ma sa'alta anhu min as-su'alat déglul tontu sa laaj nga laajoon. mu ne ko amal wasifatu fa uxadiruka taxdiran shadidan min tarkiha wa tarikuha min asxaabina yafutuhu xayrun azimun laa yanjabiru lahu fawaatu dalika alxayri aslan. mu ne ko wasifa moom maa ngi lay wattandikuloo gépp ak wattandiku bul ko bàyyi mukk bàyyi wasifa moom maa ngi la koy wattandikuloo bu ko def mukk. mu ne ko képp koo xam ne suñ taalibe la ba pare na di bàyyi wasifa xewu réem koy faat woo xam ne mënatu koo jàng mukk mënatu koo dabaatal benn wasifa bu la rawee rek mënatoo def beneen jëf ba dabaatal ko. Cheikh Tidiane na ko illa annaka in wajadta dikraha maa alfuqaraa fa huwa afdal wa ala wa in lam tajid alfuqaraa fadkurha waxdaka. mu ne ko xanaa lu ma la ciy waxaat rek mooy boo fekkee ne am nga foofu ay mbokki tijaan dañ dajee di ko zikkar loolu mooy li gën te mooy yoon. waaye bu fekkee amoo foofu ay mbokk nag zikkar ko yow kenn kon nga gis ne zikkar ko yow kenn mun ta wér lu dul da ngaa ñàkk am ay mbokki tijaan yu nekk fa nga nekk mooy wa in lam tajidil fuqara. kon def ko yow kenn ci sartaab nga ñàkk ay mbokk yoo ànd ak def ko. Cheikh Tidiane tegal ko se ne ko wala tatrukuha hatta yawman benn bis bu ko toog ñàkk wasifa waskurha maratan bayna al-layli wan nahaari day ko def benn yoon ci jour bi. waaye wax ji fa mu ko mujjee wala sax fa may xemman parce que risaala bi continué na waaye Cheikh Tidiane dafa wax ne wa man wajada zikraha maa alfuqaraai wa zakara waxdahu axta as-sawaab. képp koo xam ne dafa am ay mbokki tijaan ci dëkk bi ba pare mu dem def ko moom kenn kooku jàdd na yoon jàdd yoon nag ñun ñëpp xam nañ ko. man ak tey bu ma àndoon ak yéen ñu nekk ci aw yoon di dox ne dëkk sàngam lañ jëm ñu dem moom yàgg man ma xëtt àll bi jaar nële ñu ne waaw am ko dajeeg man na ma yow foo jëm ma ne ko ñi le laa àndatuma ak ñoom di parce que ñoom ñu ngi ci yoon yi man maa ngi ci àll bi. kon képp koo xam ne am nga ay mbooloom tijaan muy wasifa nga ñàkk dem ci ñoom ñëw def ko yow kenn Cheikh Tidiane mu ne mooy nga yoon yi nag mooy fa nit ñi di war a jaar yow jaaroo fa kon yow xuutee nga ak li nga xam ne moom la Seydina Cheikh digle mooy génn nga tarixa bi rek bu dee tarixa bi mooy yoon wi nit ñi di fi jaar yow nga jàdd tarixa bi kay mooy nga yoon. beneen bi mooy leetar bi nga xam ne Seydina Cheikh bind na ko ay taalibeem yu nekkoon Aqmar ci biir leetar ba Cheikh Tidiane mu ne wa amma alwadifatu fa maratan waxidatan bayna alyawmi wa leylati ayu waqtin amkana alijtimaau fihi in kanat fi lmaxali jamaatun wa amma alwaxidu fa bi ayi waqtin shaa walijtimaau laha fi ljamaati shartu sixatin wala budda minha li ahli albalad fa in tarakuha ra'san bi haythu la yastamicuuna aslan faqad xaalafu wa xaraju an tariqati. Cheikh Tidiane muy bind waa Axmar leetar mu ne leen wasifa daal war na leen benn yoon ci bis bi
waxtu woo xam ne jàppandi na pour ngeen dajee si nag waxtu woo ngeen xool ngeen dajee ngeen def ko bu fekkee ne seen foofu am ngeen mbooloo maanaam am ngeen bu fekkee mbokki tijaan yaa ngi fa wala benn mbokki tijaan a ngi fa sax nag waaye mu ne bu fekkee kenn nit koo xam ne amul mbokk moom yum dajeyaat pour dikkar kooku waxtu mu def wasifa baax na waaye Cheikh Tidiane teg si na leen wala ijtimaau laha fi ljamaati chartu sixatin dajee nag sa mbooloo ma pour wasifa loolu chartu sixa la chartu sixa nag jàng nañ ko ñun ñëpp xam nañ ne bépp mbir moo xam ne ñàkk na chartu sixa te du benn lor yaa toog rek bañ a dem boobaa li nga def virut moo tax bàyyi ne ku ko def moom kenn man faalaha waxdahu ka an lam yafaalha parce que chartu sixa boo bàyyi moo tax yaa ki defu teen Cheikh Tidiane mu ne chartu sixa la wala budda minha munta ñàkk ñu dajee li ahlil balad waa dëkk daal munta ñàkk ñu dajee léegi nag Cheikh Tidiane mu ne bu fekkee waa dëkk bi dañoo bàyyi dajee aslan dëkk bi ay tijaan a ngi fi waaye kenn wasifa wut sa mbooloo tey maanaam wasifa mbooloo amul ci dëkk bi mu ne waa dëkk boobu de faqad xaalafu wa xaraju an tariqati wuutee nañu ak sama ndigal te génn nañ ci tariqa bi ñoom ñëpp dagg nañ dëkk ba yëpp ay dagg nag yaa ngi dégg mu ne nag waaye bu fekkee ne wuuteeg ñenn ñi la maanaam yenn saay kenn am tardement ak yooyu dañuy xool Cheikh Tidiane mu ne boobaa dañuy xool rek fa man taxalafa li udrin min xayri qasdin li taxallufi fa huwa ka man xadara wa yadkuruha waxdahu koo xam ne dafa am ngànt nag moo ko teree ñëw kooku daf koy def moom kenn rek garaaw dana wér parce que mu ngi mel ne ku teew ndax ngànt tax waaye ku ko def nag si du ngànt nag moom kooku nag moo xamul lay moom loolu moom wérut Cheikh Tidiane teg si mu ne walaw arafuhu akabirul aqtaabi wa qadaru alayhi lama tarakuhu wallahi ponkali xutb yi buñ xamoon lu ci wasifa xam doyoom konoon duñ ko masa ba dégg nga kon nga gis ne dajee ngir wasifa loolu lu am solo la ci tarixa bi beneen bi mooy njariñu dajee pour wasifa njariñ li bu ci njëkk mooy tabriatu zimma maanaam li nga warloon sa bopp ne da nga matal sartaay tarixa bi da nga wasifa da nga wérdo da nga nangam heure boo demee wasifa ji rek yaa ngi dégg sa li nga dëgalante woon noonu matal nga ko bis boobu xaaraat suba bu ñëwee nga defaat ko matalaan nga bis boobu bis boo ko bàyyee rek matuloo ko kon njariñ yi mooy matal gi ngay matal kóolërante gi nga jàpp kóolëre gi nga jàppoon mooy benn ñaareel bi mooy toogaale gi ngay am ci toogaale gi yonantu sallallahu alayhi wa sallam képp ku dem wasifa na nga xam ne tey toogaale nga ak yonantu waaye toogaale nga xulafaaw yi mooy xulafaaw yi ñeent Aboubacar Omar Ousmane ak Ali ñëpp danañ teew waaye teewaale nga itam ak Cheikh na Tidiane yi toog nga ak Cheikh Tidiane ak yonantu ak ñeent xulafaaw yëpp yaa ngi dégg moo tax Seydil Haaji Malik radiallahu anhu wax na ci ifhaamul munkiril jaani mu ne képp koo xam ne man xadara al wazifata suma xalafa annahu jalasa al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam fa huwa baarun fi yaminihi mu ne képp koo xam ne ngaa dem wasifa ba ñëw waat ne billahi tey toog naag yonent yàlla Muhammad mu ne kooku ngëñam loolu dara waru ko si parce que li mu wax dëgg la dara waru ko si kon gis nga deuxième bi mooy toogaale gi ngay toogaaleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen bi mooy ne ñetteel bi mooy wasifa sécurité la ci bépp raison boo xam ne ña ngi ko fay def waxuma dëkk bañ koy jàngee de waaye buñ ko jàngee si dëkk mbooleem raison booba loolu seen sécurité la alwazifatu amnun lil iqlimi alladi tuqra'u fii lii nag ci benn ci machaayidi sayida ali Harazim Barada radiallahu anhu si la ko yonentu waxee sayidna cheikh na ko wasifa sécurité la pour raison biñ koy jàngee léegi nag loolu ba tey ab tijaan kon bu dem di jàngi wasifa na xam ne bokk na si ñi nga xam ne participé nañ ci sécurité raison boobu ñuy jàngee wasifa wax nañ ne am na benn waa boo xam ne du tijaan sax waaye yàlla da koo mayoon basira wan ko ay mbiri wasifa wan ko lenn ci mbiri wasifa mu wax ne kooku moo waxoon ne ab dëkk bu fa ay tijaan nekkee te duñ dajee di wasifa ji bépp musiba bu dal si waa dëkk ba nañ poñe tijaan yóbbu leen ci yoon parce que ñoom la waaw loolu mu ngi dëggal li nga xam ne mooy lim nekk di sécurité ci nit ñi Cheikh Tidiane Gaye bu Louga radiallahu anhu wax na ne lii nag du ñàkk kenn gis ko naan yéen a ngi nii yéen a ngi jàng wasifa te musiba yaa ngi wàcc si dëkk bi musiba yaa ngi wàcc si réew mi mu ne Cheikh Tidiane Gaye mu ne kooku la ma koy tontu mooy ne ñi ngi jàng wasifa bët bu set te yenn saa ñu gis ay musiba yuy wàcc si nit ñi kon naka buñ bàyyi woon wasifa nag buñ bàyyi woon wasifa kenn jàngatut ko
tijaan yi dajeetuñ di jàng konoon musiba yi dana xëpp de konoon àdduna bi dana tàkk jippét waaw moom loolu rek la si tontu moom. beneen bi mooy ñeenteel bi mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam si njëriñu teew si wasifa yonentu dafay nemmeeku ñëpp ñu teew ci wasifa wo daf leen di nemmeeku ba sax ku tardé wax nañ ne yonentu dafay laaj Cheikh na Tijaan na ko ana diw daf koy laaj yaa ngi dégg. bu fekkee ne dafa yasalu an il fuqara fi kulli wazifatin bépp wazifa yonentu sallallahu alayhi wa sallam day laajte ñi nga xam ne ñooy gaa yi tardé loolu njëriñ lu rëy la yonentu di tudd sa tur nga ñàkk ñëw mu ne waaw mu ne Cheikh Tidiane na ko waa Cheikh ana Cheikh Taban loolu lu rëy la waaye nag li ko gën a rëy mooy ko amul ngànt ba teew nga xam ne moom teew na ak moom yonentu di ko gis. mu ne nag yonentu bu laajee Cheikh na Tidiane na ko ana diw bu fekkee ngànt moo taxoon nga tardé moom Cheikh Tidiane du am benn problème dafay firi waaye nag bu fekkee ne nag amoo benn ngànt nga toog te nga daan dem bu ko laajee mu ne boobaa wa yaxsulu lahu maa jaddihi ma allahu aalamu bihi boobaa mbir mu rëy dana am ci diggante Cheikh Tidiane ak maamam parce que du xam li muy wax ab taalibeem bu toog rek ñëwut maamam ne ko ana diw moom du xam lu mu lay layal. bu fekkee ne nag da nga kaa defaat tardewaat si lu dul ngànt yonentu dana la laajaat ñaari yoon nga tardewaat si lu dul ngànt mu laajaat la waaye bu ñettee te du ngànt dootu la laajate yow effacé na la yow amatoo cër boobu amatoo cëri yonentu naan ana diw di tudd sa tur ñàkk cër boobu itam lu rëy la di. bu fekkee ne nag ngànt moo tax ngay tardé heure boo tardé ndax ngànt du tere dana la laaj rek sharafan la parce que loolu sharaf bu rëy yaa ngi dégg. kon beneen bi mooy wasifa képp koo xam ne teew nga fa bépp bàkkaar boo defoon ci bis bi boo demee wasifa loolu bàkkaar boobu set na wicc ci yow boo ko waxee nag tam gaa yi taxaw fee di am lu ñuy wax waaye loolu moom xadis bu wér muslim soloo na ko ak ñeneen mu dul muslim ñu ne yàlla dafa am ay malaaka yoo xam ne ñoom dañuy wër suuf rek di xool majalis de zikr yi fu nit ñi dajee di zikkar buñ ko gisee rek xootante na ñëw leen seen xaajoo ngi nii zikkar karaa ngi nii buñ ñëwee jël seen mbagg yi yaa ngi dégg peegee ko ñuy zikkar jëm ba si anaanu sama ba si goxi asamaan bu ko defee bu sikkar si pare yàlla day wax ne wala jamono jooja rek yàlla day wax malaaka yi ne leen seedal leen ma ne ñii jéggal naa leen seedal leen ne anni qad ghafartu lahum bu leen waxee loolu nga dégg malaaka yi ne yow yàlla ñoom de diw ma ngi seen biir am na ku nekk seen biir kooku ñëwutoon pour sikkar moom fa ñëwoon rek toog waaye ñëwutoon pour sikkar yàlla na leen jéggal naa ko parce que humul qawmu laa yashqa lahum jaliisu ku toogaaleeg ñoom sax du toroxtaane maanaam ku texaadi daal du toogaaleeg ñoom képp ka fa toog jéggal naa la kon wasifa kay ku fa dem ñu jéggal la sa bàkkaar moo tax Ahmad Sukayri ja waxoon ne wa in xawamat minni dunubu wa xiftuha li anni biha bayna al anaami ba'iisu ataytu li qawmin yadkuruuna bi majlisin humul qawmu laa yashqa ladayhim jaliisu ñooy nit ñoo xam ne ku dem ci ñoom doo torox kon dañ la jéggal sa bàkkaare beneen bi mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dana la bëgg mahabbatan xaasatan ñuy teew ci wasifa wa danañ am ci yonentu mbëggeel goo xam ne mbëggeel ak xaas la lu bokk ak mbëggeel gi nga xam ne moom la yonentu bëgg mboolem jullit yi dégg nga léegi nag gannaaw boo xamee lenn ci njariñi teew ci wasifa ak danse yi si ñàkk a teew nga xam ko ba pare bàyyi ko yow yaa ngi ci risque dama ne maanaam musiba bu bokk na musiba bu gën a rëy rek mooy yonentu dem ba noppi si laaj la ba nga xam ne lijjanteetul la rek xam na yow si ay caaxaan nga nekk ba mu noppi waxatul la boo ñëwul sax lijjantiwul te wax nañ ne sax même boo tardé ñetti yoon yoo xam ne du ngànt yonentu laaj na la ñetti yoon nga tardé lu ma ñetti yoon boo tardé waatee ñeenteel dootu la laajte génnee na la ci diwaanu ñu muy laajte ba pare boo ñëwaatee teew sax du tax mu boole la si ñuy laajte lu dul nag yàlla daf laa may ndimbal dëgg yaa ngi dégg benn bi mooy loolu dem ba yonentu noppi si yow loolu lu rëy la beneen bi mooy Cheikh Tidiane yi dañ ci yow carrément ne moom dañ na ci yow yow dañ nga ci moom beneen bi mooy mu ne ragal nañ ci yow loolu mën na laa yóbbee suwul xaatima nga dee ci lu dul lislaam yii yëpp nga gis ko ci ay danse toog nag bañ a dem kooku moom dafa mel bëggul boppam rek léegi ñu gàttal foofu noonu ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ngànt yi nag wax nañ lii yëpp nag ci ngëneel
wax ko itam ci ay danger ci bàyyi ko waaye am na ngant yoo xam ne moom ku ko am mën ngaa toog ngant yi nag borom xam-xam tarixa bi tënk nañ ko maanaam mooy ngant jumaa yi rek bañ ci jiital mooy feebar ku feebar am na ngant ba ca topp mooy ab tamriidu feebarle koo xam ne dafa feebarle moom it am na ngant parce que dafa yore malaat day toog di ko dimbale ak koo xam ne dafa amee feebaru juzaam maanaam juzaam feebaru juzaam mooy genre kuli yooyu wala feebari ngaana yooyu nga xam ne daal feebari góom yi salte yooyu nga xam ne mën na laa sonal bu ëpp wala sax bu la sonal mën naa nekk di xeeñ boo demee ci mbooloo ma da ngay lor nit ñi wala mën naa nekk feebar buy wàllaate kooku it am na ngant ñeenteel bi mooy shiddatul matri taw boo xam ne taw bu tar la waxuñu wis wisal nag taw boo xam ne taw bu mag la ba tey ngant la ba tey shiddatul waxli maanaam yàlla ji taw na ba pare waaye daal dëkk bi dafa taa dafa lóor bu ëpp kooku tamit am na ngant man toog wérdu si ko këram wala xawfun ala nafsin koo xam ne dafa ragal ne bu génnee xam na fi mbokki tijaan yi di wasifa waaye yoon yi dafa am ay saay-saay mën naa dem wasifa ji bay ñëw ñu dog ko ray ko wala ñu seet nañ ko def wala mu ragal ñu nangu xalalam wala yooyu yëpp mën naa toog beneen bi mooy koo xam ne dañ koo tëkku ci ay dóor am na ñoo xam ne nee nañ ko yow buñ la gisee dañ la dóor te xam ne ñoo ñu ngi ci yoon yi bu demee ñu gis ko dóor ko wala ñu tëkku ko ci ray wala dóor wala koo xam ne dafa yore bor xamul lu mu ko fayee te bu génnee mën nañ koo toroxal ak yu niroog yooyu yëpp ngant la beneen bi mooy koo xam ne al ishraaf ala qaribin mooy koo xam ne dafa am mbokk mu ko jege moo xam ne mu ngi sukuraat bu demee wëcc ko fi wasifa ji balaa ñëw mën naa fekk mu noppalu na toog xaar ko bu noppaloo mu defar ko yii daal ay ngant lañ moom waaye nag ay toog di seetaan télé wala toog di waxtaan gara place wala toog pour naan ataaya wala jokkoom téléphone wala déglu ay vocal wala nekk ci groupe bi naan dañuy débat dafa am débat bu ñuy def après timis gi nangam yooyu yëpp du ngant moom yooyu yëpp ay yeneen la ku nekk ci loolu nag boobaa yow yaay xam ne rek amoo ngant nga xam ne boole tëkku yi nga xam ne moom la ñu wax day dal ci kaw day dal sa kaw ku dem nag yàlla dimbale la yàlla nañu yàlla dimbale ci ñuy mën a joxe mbir yi nu mu waree lii lañ waxoon ne dañ ko lay taayee tey gàttal ko bu subaa incha allahu ñu door a tàmbali nag dugg jàngale ci buntu wazifa wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullah